gannaaw ñu sant yàlla bu baax a baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii nag moom kenn du ko présenté ñëpp xam nañ gannaaw buñ la nuyoo ziar la bu baax a baax tey ñu fekk la fii nga xamante ni moom mooy Touba nga ñëw ci bis bi tey lan nga ñu mën a wax ci solol bis bi ak dayool. alhamdulilahi rabbil alamin sant ñu yàlla bu baax di ñu sallallahu alayhi wa sallam di gërëm borom bi sala ñaan yàlla yenn yàlla fayal te ñaan mos boobu mbaax ñaax ñu déggal bis bi nekk bis boo xam ne bis bu màgg la nekk bis boo xam ne xam ba amatu frontière jurit moom ko ko murit moo def bi mën naa bis bu mët la ndax Sëriñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom moo dem ba géej ñëw di woote ak sant yàlla maanaam moom sant yàlla da ko xeeb mu ne moom lu yàlla defaat mënu sant mu ne kon kaay na ngeen sant la ma sant gi nag ci la nekk am na ñu ne dam gi lay sant am na ñu ne dëkk gi waaye mbégte gi mu am si lu yàlla defal si biir géej ak tubaab bi loolu lay sant yàlla lu tax muy sant tey yow ci nit yàlla tey li nga xam ne xam nga tey jamono bi lëj maanaam doy na waar lool tey daanaka mën naa wax ne chaque jour internet bi nga gis ci ñoo xam ne dañuy critiquer nit yàlla yi leen wax na ko si biir noonu tey yow critiquer nit yàlla ak di ko ŋàññi tey lan la mën a indi doomu aadama ci sa gis-gis wala sa xam-xam. amul kenn kuy critiquer moom bi mu am lu ci neex nit yàlla man de ba nit yàlla yàlla ko moom kenn toogoon na man ci yàlla la yàlla moo man ko te sëriñ bi nga ko bàyyi ñu ko teg sëriñ amul kenn ku xamante ni mu ngaa teg balaa ba jëlee ko ba lu xam ne alxuraan ko tudd mun def mën a ko dugal alxuraan mooy yaayu la si ne amuñu ko xol laa mu lay wasi la escalier la escalier boobu nag ñu yóbbu si yàlla ndax su bëggee jël escalier da ngay sonn te sëriñ nag ak nit yàlla nag dafa am différence sëriñ ak nit yàlla am différence moom la ñu wax ne milkiya ak mulkiya ak malakotiya mooy sëriñ waaw mooy ki xamante ni moom mooy ci yàlla boobu maanaam sëriñ rek sëriñ yi bëri nañ waaye ñi ci tuddee yooyu maam ñu ko àdduna mënoon ñor dañ nit dañuy fay nit xaalis boo xam ne si diw moom mu créé loo xam ne moom gisul ko day warul kese mais allo àdduna moo ko dugal am na ko xamante ni sa maanaam fay ko xaalis waaye nit ki ñëw ma rek dina tax nga maam lu ne nga wax ko waaye koo si gis rek bàyyi ko à la fin doo mun ci rafet ndax ci yàlla moom pour tigee jeex yàlla la waaw yàlla moo ne samay nit ku leen déclaré guerre mën yàlla te yàlla yaxaa ku déclaré guerre moom ne sëriñ ku xam ne bal du ko dal waxu du ko dal bal du ko dal te moom lu mu xam maam du mooy toujours yaa ku déclaré guerre macha allah tey yow su ñu mën wax ci diggante borom Bichri ak Serigne Touba kàddu yoo xam ne ko xam nga ko ci seen diggante wala loo xam ne xam nga ko ci seen diggante ba tey daal mën naa wax ne lépp moo indi lii tey boo ñu doon wax loolu lan nga ñuy wax si. waaw diggante ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak borom Bichri kon nag diggante borom Touba ak borom Bichri loolu buñ def mën si wax kenn xamul ko nañ si xam rek maam géej gi rey mos taas mos siwo mos taan di bërëgoo ci sën ak bàyyi ba nekk na diggante boo xamante ni duul ñaar benn la xam nga tey boo jëlee benn géej nga ko photocopie ñu ne ma waxuma si ñaari téer yi seen diggante jër nga xool bi de xool benn bi rek ndax loo wax si biir moo nekk ñu naan duul ñaar photocopie la borom Bichri yàgg naa toog man gis naa toog ñett ñu ko na man ñii tekke naa ko ci ay yoon yu bëri tëbësi jot tëbësi am ñu xam ñu naan tëbësi la ñu teg xaat war koo rey borom Bichri waaxu du baax ci biir këram kenn xamul mu gis biir këram ñu ne mu génn ñu daal ay doomu guri yoo xamante ni am na ku ne doomu guri doon na nii ñu ko fekkee am na ku ne toog na nii gis naa ko yée naa ko am na ko loolu mu ne guddi ñi de si Ahmadou Bamba moo ko ñëw ñu ndokkee sëñ leen ko ñu muy gën ñu gis nañ ki tam suñu weexal ñu ko gis yaa xam ne gis kon kooku duñ ñaar kenn ndax nit yàlla
day toog fii mu toog moom nit yàlla mën naa toog fii tey man exemple tey ma toog fii di wax ak yow maay bu saa di wax ak keneen dégg nga tey lan talaata yow bu neex nga ne talaata maag bàyyi kër ñu bokk maanaam tubaab toog waxtaan am fu ne déedéet talaata dëgg man ma bokk nit busra busra bu ngeen dëgg nit yàlla mooy demee noonu nit nag nit yàlla dafa am sew lu fi nekk ak nit yàlla dafa sensible nit di nga am doom sax maam yow yaay bàyyam wala yaay yaayam waaye ma ko bàyyi yaay yaayam waaye ma ko yaay yaayam de ndax ci jëmm ci saayir nii yaay bàyyam waaye sa ruubu yow bàyyi ji matut sa doom bi maam sa ruubu doom bi bàyyi parce que doom dana mag bàyyi doom dana mag yaay su jëf laa expliqué doom dana mag bàyyi doom dana mag yaay ndax ruubu yàlla lim na ruubu bu yàgg ba teg tey am na ruubu boo xamante ni tey si borom faatoo génn ak maanaam jamono jëmm ji moom nañ koy suuf suuf loolu moom alxuraan saxal ñu ndax dafa am der bi suuf la ci bindee moo tax si suuf lay delluwaat waaye ruubu gi yàlla doo koy agsi ci osmaan parce que ruubu du dee léegi ruubu googu yàlla doo koy jël daal ci benn tam mu teg ko mu toog stable tey maanaam ruubu borom fekkoon ne borom dafa amoon xam-xam dafa amoon alal dafa amoon martaba dafa amoon nangam am lu fort yàlla na jël boobu teg ci place moo tax des fois nga gis benn xale ñu koy ñaanal yan daal defal na nangam yan daal mel nangam yan daal mel nangam comme ñaari bëri yooyu yàlla dem ba nangu ko xam ne kii dafa yeewee lii mu xool si ruubu bi ban jiw moom méngoo te ñaanal kii mu jël ko mu keppal ko te nit yàlla yi gis nga amul kenn ku si dee séeru yàlla mu jigéen placé ko tey mën naa ne tax mu def Bamba làqoo yàlla dafa jël ruum nekk ko bàyyi ba kim namu moom kim namu toog mu def maam yo am xamante moom layu ñaan yàlla moo ko bëggee boppam moom boo ñaan leem rek soo ko bëggee moom su ko bëgg mu baax yàlla mooy programme bi si jël Amadou Bamba waaye ba borom saa ñu mu solo ko jël dara moo tax la prépare bu ñëwee ñun ñaar dañuy bokk mission nga jàpp ne ñaar dëkk maam bu ñu ñaar kenn looloo tax ma ne doom dana mag baay waaye doom dana mag yaay da nga gis ndax am da nga xam daal wax ne sama baay sama yaay bi ñu doon ci àdduna ñu sëriñ ñu tromb waaye léegi baay yaay bi ñu doon jéggul sëriñ ko am ñu fa nekk leneen maam lu mel naan lu maam bu doomu yaay bay am leneen